am tey wax ne ci turu sëriñ bi Cheikh Abul Baraka jaar ci Cheikh Abdul Fatah nee na képp kuy ñëw yaakaar joo am na nga ko diis borom bi subhaanahu wa taala indaale ko fii ci bis bi te xam ne fii sunu borom du fi tase yaakaar Cheikh Mahamadul Fadil moo ko daan wax. kon fépp fooy nekk na ko waajal te xam ne kat ak defaroo fi nekk ak dolli koo fi nekk xéewal la fi nekk nangu ñaan a fi ne te borom bi dara tëwu ko te lewu dara te lim yor da koy joxe te ku ko laaj rek la bëgg. kon nañ maase ci ñun ñëpp ñëw màggal ci Kazu Rajab te indaale sunuy ñaan te gëm ne lu nu fi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala danañu ko defal. waaye niñ ko daan gàttandoo itam mooy buy ñëw ni ma ko waxee rek noonu sëriñ bi waxoon ne moom la ñuy màggali Touba te baaxoo ko def di ci fàttaliku sëñ Mamor sunu mag jooju nga xam ne moom itam di sunu kilifa loolu ci loxoom moo ko daan waajal muy njàngum alxuraan mi kon jàpp nañ ne bu bis bi taroo rek fépp fu waay nekk lu mu mën ci jàng alxuraanul karim lu mu mën ci jàng tudd yàlla lu mu mën ci jàng xasaayidu Cheikhuna al Xadim lu mu mën ci jàng def salaatu ala nabi lu mu mën ci istixfaar na ko def te di ko yéene Cheikh Mahamadul Fadil waaye di ko def addiyee Cheikhul Xadim ndax moom ni ñu ko waxee amutoon dara léppam sëriñ bi la woon waaye ñu def ko te yéene ci mboolem mbokki jullit yi def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi itam wax na ne tawat yi nga xam ne moo fi nekkoon ba gàllankooroon ñu ñaari at yëpp defuñu ko te tegoon ko ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa ndax xam